xool mu ko mënee rey dama koy rey. pourtant nee na bu jógee ci yow ba daan la de dootoo talati mbër de. voilà man nag man damaa dépassé loolu muy wax noonu quoi xam nga ni tey jii na la dencal loo xam te nii li nekk si yow li nekk si moom moo ko gën a pire fuuf yaa ngi dégg mais yow da ngaa baax di génne li ne si yow voilà barki alxuraanu karim bu ma ko jékkoon dama koy rey nag waajal bu baax voilà. nag sa message bi luur na de. voilà c'est la première fois ma wax loolu si làmb parce que làmb sport la quoi mbër da ngay bëri moom daan ko baa mu daan la ku ne xooli leneen quoi parce que jàmm si waaw mais moom maa la ko wax fii bu ma ko jékkoon dama koy rey. moom kan Ada Fass. boo ko jékkoon voilà waaw boo ko jékkoon dama koy rey barki alxuraan. signature bu mujj bi 2STV bi nee na la nga taxaw nga dëggal sa bopp boo dëggalee sa bopp nga xam ne maa la mën fuuf. loolu ay waxu mbër la rek taxawal dëggal sa bopp moom leen la Lac Rose mooy papam sama signature rek Lac Rose 2S Lac Rose la waxoon nga lis taxaw rek loolu la waxoon. voilà taxaw naa ko waa voilà loolu ay waxu mbër la rek waaw moom fu mu nekk naa ko fekk foofu. am naa pour man ma taxaw moom fu mu nekk laa maa ko fay fekk. da ngay diriger Ada Fass bu ko mbër mësul de. fu mu nekk maa ko fay fekk. fii mbër mësu koo diriger ñu mësul doon ñu daanu yëpp maa leen doon ñu daanu Naar Sokaas kan moo ko mës a doon mu daanu Lac Rose kan moo ko mës a doon mu daanu voilà yooyu yëpp amul ay loxu làmb la nii rek mais ci biir géew bi moom lu ma la waxoon rek mun nga ma mag si âge wala si ay micro yi mais ci biir géew bi moom waaw fi ma bëgg mu jaar rek fa lay jaar. da ngaa mën a dóor Ada Fass mu daanu. waaw mënu ma ko dóor mu daanu ba wala jour bi le 19. damay laaj kay. le 19 na taxaw rek.